mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. dara maa ngi leen di nuyuwaat baax xeeti vidéo yi nag moom ak yi dugal fan yi ñu ngi ko jégalu baax waaye di leeralaat ne li war ñu koy dugal rek mooy ñu bëri li xew di ko yëg waaw ñaawteef yi nga xam ne nii noonu yooyu yi suñuy noonu ñu ngi koy def muy Israël ak ñi mu àndal américains yi ak européens yi di ko toog ay mbokk jullit yi ñoo doole di rey seeni xale ak seeni jigéen di yàq seen hôpital yàq seeni jàngukaay yàq seeni xayma muy gis-gis boo xam ne nii yaakaar naa képp koo xam yaa ngi gis ne nam doon da nga xam ne dana waar lool léeg-léeg nag buñ faatal nañu nangam sax ba léeg-léeg ñu toll yàgg duñ ko dugal waaye nag boo nee ba mu yàgg na da ngay dugalaat ba nit ñi xam ne kat yi fii moom fa mu nekkoon fal nekk ba tey ñu bëree bëri ci ñun ay mbokki jullit def ko di complot ak israéliens dinañ jox ay éléments dinañ jox ay information dinañ dimbali ci luñ man loolu doon lu métti moo tax yii ñu bëri bëri sax da leen di séene mooy xeeti vidéo yi nga xam ne dañuy massacré wala ñuy def génocide waaye nag loolu lu mu métti métti yow mi koy gis sa bët day ña koy dund dal seen yaram day ñoom la koy métti te ñoom day chaque jour ñuy génn di sant ak di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy wane ne lii di xew kat anduñ ci muy nga gis Europe yi bëree bëri sax population dañuy génn di wane ne lii kat jaruwut doy na Amérique taxaw fii di jox Israël ay ngànnaay ay réew yu jullit ànd ak Amérique di ko jox bopp muy lu métti ah ñun nag ñu fas yéene nag di ko wane rek boobaa wane gi nga wane nag mën naa am sax li ci mën a jëriñ bu du bëri waaye nag bëri na ñoo xam ne nii mën naa bu ñu ko yëgee di ñaan yàlla mën a jare tawfiix waaye xeeti image yi moom métti na lool rawatina yi nga xam ni moom dañuy massacre waaw waaye nag ñu xam daal jubluwaay bi mooy jubluwuñu woon nit ñi rek ndax xam nañ alxuraan li mu wax ci inna llazina yuhibbuuna an tasiiha al-faahisha fi llazina aamanu ñi nga xam ne dañuy bëgg aw ñaawtee di siiw ci ñi jullit yi lay na xaar xam nañ ko waaye moo tax ñu ñaawtee yi taxul ñoo jóg mooy munkar bi lañ jubloo wane waaw taxyiru munkar daal moo ñu tax a jóg waaye du isaatu faahisha loolu tax ñu jóg taxyiru munkar daal moo ñu tax a jóg taxyiru munkar nag bi wasaa'il ma ci moyen yan moyen nag waaw loolu rek moom moo ñu tax a jóg ci yi ñuy wane nii ndax bu fekkoon ñu bëri dañ ci wax sax mën a ñëw comme ni nga xam ne wàññi nañu lu bëri bëri sax léeg-léeg daanaka ñu bëri dañ di xam li xew waaye bu ñu xamee rek daanaka ñun mën nañu wàññi suñuy kàddu ndax suñuy kàddu moom néew na ci doole lool te ñu bëree bëri jël ba ay topp da ngay dégg ñoo xam ñuy jàng kaanaaxan jàng ay man kaa xadawan lillah ñuy jàng ay farij ñuy jàng rabbi ñuy jàng ay lii laa fi loolu nag am na solo ndax ñii li ñuy dund métti na te barab boobu day barab boo xam ne nii barab bu am solo ci lislaam la doona xew la bi njëkk fi conflit am bëri na lool waaye conflit bii dafa bokkut ak yooyee ndax barab boobee dafa doon barab boo xam ni la fa xew yaakaar naa ne yéen dëgg ñu bëri ñu naan dañ fa denc ay yonent kenn xamul nu toll ci foofu yi noonu doon foo xam ni ci muqaddasaat yi nga xam ne lislaam ko moo ñu la bokk ña fay dund tamit di fa dund bu métti moo tax ñu koy feeñal rek di ko wane moo tax loolu lañ jibli waaye li may wax léegi rek mooy taxyirul la fa nekk la taxyir boobu lañ jibli waaye nag taxyiru munkar boobu ni ñu koy xawoon rek la waaye du isaatu faahisha moom tax ñoo jóg mooy li am xanaa inna si banta sa faahisha loolu tax ñoo jóg di déedéet xanaa nañ comprendre loolu rek moo tax léeg-léeg sax ñu bëgg sax diarisé yi ñuy dugal ndax dafa métti loolu daal ci ñu bëri ndax ñu bëri mënuñu seetaan yéen waaye nag ñamee dal seen kaw de dana war de yàlla wàcce leen ko rek moom mi leen ko teg ndax moom lu ko neex rek mooy am waaw fakul fi xat jara fi zahir aw batin xaddu rabbil xaayir yi
kon yàlla na yàlla teggi leen xar-xar yi jafe-jafe yooyu. axbaarul alam ci xibaar yi Israël daal dina jëm ci fiñ naan Qobrus ak Yunaan mooy Grèce ak Croatia ak Italie ngir rek sàkku ay avion yoo xamante ni pour fay lakk gi nga xamante ni mooy am foofe ci réewum Israël lakk gi nga xamante ni moo daan lakk fan yi ci ginnaaw ci réewum Israël ba léegi lakk ga mu ngay continuer ba Israël ma ngay sàkku ndimbal ci réew yi nga xamante ni moo tudd léegi muy Qobrus ak Yunaan te mooy Grèce ak Croatia ak Italie ngir ñi man koo dimbale ci ay avion yoo xam ne dañuy fay li nga xamante ni mooy wàllu lakk googu. axbaaru alam ba léegi rek ci xibaar yi ca lakk ga fële ci Israël am na ay doomi aadama yoo xamante ni daal jamono ji sonn neen lool ci lakk googu jëlee neen ci ay blessé jamono ji ñuy wax ak yéen nag Israël jël na ay matuwaay ngir fexe nu mu xeexe lakk goog lakk gu métti daal ba léegi mu nga ca réewum Israël di am ba ma nga sàkku ji wàllu ci yeneen dëkk ngir ñu jàppale ko ci lakk googu ngir mu man koo fay am na ci nag ñu bari ñoo xamante ni jëlee neen ci ay blessé ci lakk googu di am jamono ji ñuy wax ak yéen. axbaarul xalam attention ba léegi ci lakk ga foofu ci Israël lakk gu yaatoo yaatu daal foofu ci fu ñu naan Jubalul Qudsi ma ngay dàq askan wa lakk ga mu ngay jëmale askan wa ñi ngay daw ñi ngi wàcc seeni oto di daw li nga xamante ni mooy saxaar si lakk gu métti métti jamono ji foofu ci Jubalul Qudsi ca Israël ñi ngi ànd ak yéen en direct ci axbaarul xalam di leen toppal mbirum lakk gi am foofu ca Israël. maa ngi siyaar baax tey sama xol sedd na lool. mooy ni xëy na du ma àndee de te xale yi mbaam daal wax naa dinañ denc sama yéen nekkuñu nag lii di am ni bu continuer de du ma àndee waaw sama yéen nekku ci nag lu ma ci góobee gar ko sama xol daal fi nii muy sedd lool sama nelaw yi ma doon wàññi nelaw te mi ngi tam ne naaw waaw alhamdulilah. axbaarul xalam ci xibaar yi ba léegi rek lakk gi nga xamante ni mooy am foofee ca Jibalu al Qudsi ca Palestine mu ngay gën a jege jamono ji ci aliyatul jayshi al ihtilal jumtukaayu armée bu Israël jamono ji lakk ga mu ngay gën a jege li nga xamante ni mooy seen matériel yooyu lakk ga mu nga amee ci Jibalul Qudsi foofee ci Israël bu ngeen déggee nag ñi tudd ci Qudsi xam ngeen ne Israël dafa daal di nangu Qudsi def ko capitalu Israël jamono ji nga xamante ni ci nguuru Donald Trump la ko reconnaître mu nekk capitalu Israël gannaaw boo xamante ni Tel Aviv moo doon capitalu Israël waaye Donald Trump ci mandaam bu njëkk bi laal jàll di jëloon dogal boobe looloo waral nag ci deuxième mandat bi nga xamante ni falaat neen ko muy gën a dooleel Israël ngir mu gën a mën a nangu réewum Palestine bëri na gox yu nekk ci biir Palestine Israël léegi daf ci teg loxo Qudsi gi ci la bokk yoo xamante ni fa la masjid Aqsa nekk lakk gi nag foofu lay amee ci fuñ naan Jibalu Qudsi foofu la lakk gi da amee jamono ji lakk gi nag mu ngay gën a jege armée bu Israël fa ñuy def seen matériel ak seen jumtukaayam lakk gaa ngay gën di yaatu ba jege na foofu jamono ji ñuy wax ak yéen. axbaaru alam ci xibaar yi ba léegi rek ci mbirum ngelaw li nga xamante ni mu nga am foofu ca États-Unis fi ñu naan Texas ngelaw loo xamante ni gaawaayam daal toll na ci 100 kilomètres par heure ngelaw lu métti daal moo am foofee ci États-Unis ci wilaya bu ñu naan Texas jamono ji ñuy wax ak yéen ngelaw lu tar daal nga xamante ni daal gaawaayam toll na ci 100 kilomètres par heure lay ngelaw loolu di daw foofii ci États-Unis. axbaarul xalam ci xibaar yi léegi rek avion guerre yu Israël ñi ngay naaw tiim espace aérien bu réewum Syrie ba amal neen ay bombardement foofii ci réewum Syrie jamono ji ñu wax ak yéen fu ñu naan Sahnaya foofii ci riifi Dimashqa ak capitalu Syrie
Israël ma ngay bombardé foofu lan moo ko waral ñu ngi topp xibaar yi rek lan moo waral bombardement yooyu nga xamante ni Israël mu ngi koy bombardé ñi ngi topp xibaar yi rek ba xam bombardement yooyu lan moo ko waral waaye Israël daal mu ngay bombardé jamono ji fi ñu toll foofee fi ñu naan Rifi Dimashq ak capitalu Syrie ñu ngi leen di toppal xibaar yi en direct ci Akhbaarul Alam ci xibaar yi ba léegi rek fële ca madinati Qudsi ci réewum Palestine ba léegi lakk gaa ngay wéy di continuer di gën a jege rek population ba ca seen dëkkuwaay ya lakk gaa ngay gën di tar foofii ca Israël ci madinatul Qudsi al muhtal ba léegi daal lakk gaa ngay gën di boy di gën a xëm askan wa am na si ñoo xam ne ñu ngi leen di déplacer ci yenn si ay place ay romplan daal la ñuy gis yoo xamante ni ñi ngay naaw di tiim lakk ga ngir jéem koy fay waaye jamono ji ñu wax ak yéen nii rek jafe na pour fay ko xam ngeen ne ci jamono yi ci ginnaaw Donald Trump waxoon na ne daal danaa def bande de guerre jahim mooy safara woo xamante ni wuy tàkk la bu fekkee ni nangu ñi wéer ngànnaay pour jàmm am delloo otage yi danaa wàccee ci seen kaw jahim nag buñ ko waxee mooy comme safara woo xamante ni wuy tàkk la dafa mel ni jahim woowu nga xamante ni moom la doon États-Unis doon wax foofee ca Gaza Benjamin Netanyahu doon ko wax fan yëpp ne danaa soppi Gaza jahim dafa mel ni jahim go wàcc na seen kaw tey muy safara wu bëree bëri tey tàkk na foofu. Akhbaarul Alam ba léegi rek ci lakk gi Caterpillar yi ñi ngay jéem a dajji barrières yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci kaw autoroute ya ngir gën a yombal circulation bi oto yi mën a jàll yi ci lakk gi ba léegi mu ngay wéy di continuer lakk gu métti daal ba ñi ngay jéem a yàkkali yoon ya daal di dajji barrières yi nga xamante ni ñoom leen tegoon ci kaw autoroute bi ngir oto yi mën a jàll. Akhbaarul Alam a ngi wéy di leen toppal xibaar yi rawatina lu aju ci mbirum lakk ga foofee ci madinati Qudsi nga xamante ni Israël moom moo daal di teg loxo ci ville boobu ñu naan Qudsi foofee ca Palestine. Akhbaarul Alam kii ngeen di gis ci image bi ñu téyee ko nii moom la Israël tuumaalagum ne moom moo taal li nga xamante ni mooy lakk gi wax ne daal laale na ci lu ci mënta xew daal lakk ga ma ngay gën de yaatu xam ngeen ne Israël faaw rek ñu wut ku ñu tuumaal ci lakk gi jamono boo xamante ni échec neen ci benn mbir rek dañuy jéem a wut kuñ ko taqal ku ñuy tuumal xamuñ ne yàlla moom mooy dogal mbir yu bëree bëri yàlla am na ay soldats yoo xamante ni kenn xamul nu ñu doy wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa. Israël nag am na ku ñu jàppagum ne kooku dafa laale ci lakk goo nga xamante ni mooy am jamono ji foofii ci madinatil Qudsi moom ngeen di gis noonu ci image bi ñu daal di ko arrêté noonu. Akhbaarul Alam yi nag ñuy topp ba léegi rek ci xibaar yi ci mbirum lakk gi nga xam ne mooy am foofee ca Jibaalu Qudsi al muhtal lakk ga daal dina yegg ci benn équipe soldat boo xamante ni soldaaru israélien la ci benn camp militaire bu nekk foofe lakk ga dugg na ci benn camp boo xamante ni jamono yi ñooñu sonn neen lool ci soldaaru israélien yi jahim bi nga xamante ni moom la doon Israël di wax woote woon na dana ko taal fan yi ca Gaza dafa mel ni jahim boobu ci ñoom la ko yàlla déparé jahim mooy safara woo xamante ni safara wu rëy la Israël dafa waxoon ne dana ko taal ci waa Gaza yi waaye dafa mel ni jahim moom ci ñoom la déparé ñu ngi leen di toppal xibaar yi rek en direct ci Akhbaarul Alam. Akhbaarul Alam ci lakk ngay am foofu ca madinatul Qudsi ca Palestine al muhtal nga xamante ni Israël jamono ji lottagum na ngir fay lakk googi lakk la goo xamante ni gu métti daal ba sapeur yaa ngay jéem a dominer lakk ga waaye daal jëfeegum na ba am na coupérum courant boo xamante ni am na ci lenn ci ay gox yu nekk foofee ca Qudsi am na ay population yoo xamante ni daal dinañ leen déplacé
lakk gu metti daal gu tar ba léegi ma nga wéy di continuer mboolem feet yi nga xamante ni moom la doon Israël di amal jamono ji dañ ko arrêté gum rawatina feet ko nga xam ne moom leen tuddoon Iidul Istiqlaal mooy feetu indépendance bi nga xam ne moom leen doon feetu nga xamante ni démb rek askan wu bëree bëri dañu tiitoon daw ba am ñu bëri ñu ci gaañu kenn xamuloon lan moo waraloon ñu doon daw ndaxte Israël léegi seen xel dalatul seen fit dalatul lu yëngu rek ñi jàpp ne seen kaw lay wàcc ndaxte loolu alquran moo ko njëkk a wax sax nee na ñoom lépp loo xamante ni yëngu na rek dañuy foog ne seen kaw lay wàcc kon daal lakk gaa ngay gën di yaatu foofee ca madinatul qudsi fu ñu naan jibaadul qudsi foofee ca Palestine al muhtall ba léegi Israël manu gula fay li nga xamante ni mooy lakk gi am na coupure courant boo xamante ni am na foofee ca madinatul qudsi jamono ji ñuy wax ak yéen ni ñu ngi leen di toppal information yi rek foofee ca Israël lu jëm rek ci mbirum lakk gi ci kanam tuuti nag leen ñëw indi leen ay élément foofee ci mbirum lakk gi ci axbaarul alam. waaw Alay Mor Iran de comme niñ ko doon waxee ci suba dañ leen mujj yónni ay avion ñuy taxal ci suba ñuy fay daal seen koor boobu waaye nag Alay Mor mbir mi am na fu muy toll faaw ndimbal nga xaajo ko de fu mu nekk ni Israël ci suba ba léegi mu ngi tax te gars yi xamuñ dana ko taal fu mu nekk nii am na ñetti avion yoo xam ne bii mu ngi jóge Italie am na yoo xam ne ñu ngi jógee Croatie pour ñëw dimbali Israël ci dëkk bi la lakk soo ba léegi am na dëkk yoo xam ne ñu ngi génne ña fa dëkk pour bañ daay gi fekk leen ñetti avion jógee am na yu jógee Italie am yu jógee Croatie ndax dëkk yi li lakkaale ci oto suba léegi ëpp na 2 téeméeri oto ne Israël li ko jaaxal mooy lakk gi la ko waral waaye bu yéex a fay moom da nga dégg ne Trump yónni na avion doy na waar de parce que fu ne li ñu ngi wax ne am na ñu jot a jàpp am na ñett nit ñu jot a jàpp yoo xam ne dañ jàpp ne ñoom ñoo taxal ndaay gi fu ne Israël suba ba léegi ci fay ndaay lañ ne suba ba léegi ñu ngi ci fay ndaay li lakkaale ci oto ëpp na 2 téeméeri oto fu ne gaa yaa ngi leen a niroo léegi sax waa Gaza yi génn seen kër yi di daw waa Israël yi ñu ngi génn seen kër yi di daw li ko waral mooy ndaay gaa ngay ñëw te bu leen ndaay gi fekkee seen biir kër yi mën nañu am problème mu nekk nii juróom-ñetti dëkk yoo xam ne Alay Mor foofu ci Quds génnee nañ leen seen dëkkuwaay seen dëkk yooyu because ndaay gi juróom-ñetti dëkk soo ba léegi Israël a ngay tàkk gars yi mënaguñ ko fay moo tax avion yi jógee Croatie yi jógee Italie pour ñëw jàppale xam nga démb Iran ñoo xamoon lu mel noonu ñoom seen port bi moo defoon infijaar ba Rosé yónni leen avion yi dina dimbale ñoom fu ne fay nañ ba pare waaye soo ba léegi nag Israël a ngay tàkk Alay Mor ndawal gunde comme fayegut te ñu ne ba Israël ba léegi ñu ngi doog a xam ndaay gu toll nii al akbaru fi taarix Israël ndawal gunde te fayegut te fu mu nekk nii autorail yi daan dem ci airport bin góor yoom autorail yëpp taxaw nañ ndeg lakk gi kon tey jii boo xoolee liñ perte ci koppar kenn xamul nu mu toll ndax dëkk yu développé bii benn minute tardement rek xalal ji jeex la Alay Mor jeex tuuti gudde ndaay gi fayee gudde ndaay gi xàmmewul ña xamoo tooy ak moo woo kéemtaan la moo tax ñaani moom bu ci gën tayal dama la dafa yàkkal waaye nañ ñaan rek yàlla li mam ci mbugal du jeex du xaaj léegi Alay Mor ñaari vidéo yëpp soo ko xoolee gis nga dëkk nit ñi génn seen dëkk yi di wuti fuñ làqu beneen vidéo bi yaa ngi gis soldat yi ni leen lakk bu sonale am na ñoo xam ne sax dañ leen a dimbale pour bañ ñu ñàkk seen bakkan seen char de combat yi sax am na yoo xam ne safara si dugg na ci char de combat yi lakk gu métti ci lañ ne soo ba léegi soo xoolaane vidéo yi da nga ko gis nit ñaa ngi juróom-ñetti dëkk fi ne ñu ngi leen a génne pour tuuti fuñ leen làq gis nga benn bi na tañaaxo mu ngi noonu demoon seeti lakk gi gis nga li ko topp ci nit waaw oustaz fii ak seenu ma ne tañaxu da ñaalli la gestu ndaay gi gën di jege si sama xolu sedd comme noonu doon dawee si misili Iran yi fii ak seenu moom muy daw di gestu de kontaan ko ma de wallahi nu mu gën a bëree gën a baax dañ de tooñkat
yàlla rek am doole seen arme bi daal su ma soñoon aéroport baag camp militaire yi bagage yooyu yëpp a da yàqu yëpp a da lakk bëri na nga xam ne ñu sotti gaasa seen ku bokk si tooñkat yi nag ma soñoon doo si dee waaye tooñkat yi moom ma soñoon nga des wan nente yàlla tax waaye seet naa di siyaar ne la est ce que China mi jëluñ doom woon si wàllu yoon mbiri transport foogu leen China mooy ndoom woonam fii koog de moom jarul xool moom fii moom si kaw suuf si yàlla si moom Afrique bi ko mos a seen duñ ko mos a seen laa wa seen fii réewi tubaab yi bëri àgguñ fii de li China mel nii réewi tubaab yi bëri meluñ ko Afrique moom si andu des fii àdduna boo tukki moom xajut fi pour ñu àgg fa rek dafa distance bi dafa gàtt duñ fa mën a àgg rek masha Allah ay jàmbaar ne moom yàgg rek am solo siyaar ne xam-xam dafa yàgg nag dafa yàgg siyaar ne baax a baax jërëjëf waaye am na solo alaay Mor gis loolu nitaal bi soo ko xoolee ndaay gaa ngi jëmal ci sar de combat yi a niiraanu taqtaribu mina dababaat fi xilaafi xasa mooy sar de combat yi ñu teg foofu ci boori gasa fi ñu def gaarax noonu ndaay gi leen jubal ci fu nu nii duñ mën a daw ak sar de combat yi waaye danañ daw bàyyi fa sar de combat yi kurba ak nusuk ak taskaar yi zilo ñu ngi bind ci suuf walillaahi junuudu samawaati wal ardi yàlla rek moo am soldaar te soldaar yàlla yi duñ jeex comme ñu ngi bàyyi seen sar de combat yi di daw di bàyyi sar de combat yi gannaaw yàlla bëri doole soo xoolee ni daal alay moom da nga gis sar de combat yi ak ndaay gi ñëw ci gannaaw sar de combat yi ndaay gi du ndaay ak caaxaan de yàlla na ko yàlla yokk ni alay pare da bañ a dégg comme ñoom toroxal doomu aadama yi rek mooy seen liggéey xoolal alay moom suba ba léegi Israël a ngi bombardé Syrie suba ba léegi Israël a ngi koy bombardé Israël mu ne dafa am xeet wu fa ne ñu leen wax durus nguur ga fa ne dañ leen a toroxal te moom loolu du ko seetaan yow xeetu na ci réewum jàmbur te yow yaa ngi toroxal xeetu jàmbur guddeeg bëccëg adduna bi yëpp a ngi toog di seetaan. di jamais vu bii incendie bii tàkk-tàkk loolu amagul fen 12000 dönam un dönam équivalent 1000 mètres ça veut dire kon un dönam mooy un hectare kon ça veut dire que 12000 kilomètres carrés tàkk na biir Israël 12000 kilomètres carrés mooy tàkk mënatuñu dara ci tàkk-tàkk bi li ci yéeme nag mooy seen satellite yi fañ ko installé woon ci ngir tiim Palestine satellite yooyu bokk na ci li gën a déclenché tàngoor beeg ngelaw li te jusqu'à présent dëkk bi dafay ngelaw di gën a tàngoor tàkk-tàkk bi dafay gën a dem kenn mënatu ki dara maintenant fi mu toll di daw di évacuer nit ñi rek moo ci nekk actuellement évacuer gum nañ lu mat 7000 personnes pour rawal leen mais fi mu toll nii mënatuñu dara ci tàkk-tàkk bi tàkk-tàkk muy gën a tàkk mooy tàkk-tàkk bi am ci ouest Quds bu Jérusalem foo fekki Israël situation bu catastrophique 12000 dönam un dönam équivalent 1000 mètres c'est-à-dire un hectare kon 12000 hectares ñooy tàkk pour le moment ñoo tàkkandoo muy 10000 kilomètres carrés foo fekk ouest Jérusalem mu ngi tàkk li ci yéeme nag mooy seen armée nucléaire yi fañ ko teg fi mu toll nii tàkk mu ngi koy gis te kenn mënu koo téye yàlla na yàlla def mu tàkk ba jeex tàkk ba jeex quelles que soient les conséquences yàlla na yem ci ñoom ak bépp arab boo xam ne mu ngi leen di soutenir ci suuf en tout cas téye ay xale di rey téye ay jigéen di rey moom mënul échapper mukk le châtiment bu yàlla mënul échapper bu mbugalu yàlla Israël du mës a échapper Israël amuñu fu ñuy échapper mënuñu rëcc mënuñu mucc wallahi mënuñu rëcc amul fenn fu ñuy rëcc te di ngeen xool melokaanu échange bi ni mel ça c'est très dangereux xool leen tàkk-tàkk bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah kër Maalum Saïd ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp di leen siyaara bu baax a baax raisul arkan al jaysul israili yi moo nekk nii ci jiite soldaar Israël yi seen général bu yees bi xam nga général bële moom dafa war a démissionné weer bi commencé nii léegi nag kii nii moom dafa wax ne nuqaatilu safan marsuus ala madari am wa nisf wama saala ladayna alhadid min altahadiyat wa ala rasiha ihadatu almaktufin kon mu ne xat ak genn wàll ñu ngi xeex te ba léegi li ci suñ kanam bëri na lool te fu ne li ñu war a njëkk mën a def mooy delloo si ñi nga xam ne ñu ngi ci loxol Hamas te ñi si loxol Hamas nag bu ko xeex doon delloo si konoon ci jot ngeen si bu yàgg
agreement rek moo koy indi waaye ñi nga xam ne ñoo jiite government Israël bi ñoom bëgguñ agreement bi ndax agreement bi day jeexal xeex bi comme ni ko Hamas waxee te ñoom bu xeex bi jeexee seen nguur day tas léegi nag moo tax li ñoo xeex nii kenn xamul fu mu jëm la day naa muhimma wa hiya tarki Hamas wa ihadatu sukkaan ila manasilihim général bu xees bi nee na suñ liggéey suñ ndombowan bi ci liggéey bi mooy fexe ba Hamas su jootal ñu te loolu moom kenn du ko fekkee ñoom dañoo dee ba jeex rek wala ñu gañe waaye su jootal leen moom du mën a am moom bu doon am na bu yàgg ak fu ne la xiif ba tar Hamas dañoo xeex général bi nag loolu la wax la day naa muhima wa hiya tarki Hamas wa ihadatu sukkaan ila manasilihim jamiuna nudaxi min ajli dawla li anna masiruna waahid neen général bi nee na ñoom ñëpp li ñoo xeex benn la mooy delloo si gars yi seen kër yi Israël moom boppam la day na muhimma wa hiya tarki Hamas wa ihadatu sukkaan ila manasilihim lii nag moo ta ficc waaye général bu bees bi daal loolu la wax te xeex bi moom li koy jeexal bu ko xeex doon jeexal jeex na bu yàgg te fu mu nekk nii nag gars yi dañ bëgg a yokk xeex bi comme Israël fu mu nekk nii dafa wane ne daal moom loi bi adduna bi teg moom bokkut fu mu nekk nii jataay ba ca laxaay ba bu set ñu ngi ci kawam ba semaine bi jeex bu ko defee ñu génnee nag lañ fa dogalee waaye lañ wax yëpp mooy Israël respecté wut loi adduna bi te li mooy def nii mooy xarbu ibaada la dafa bëgg a jeexal aw askan ci kaw suuf léegi nag ñu xool ba xam fii ba mundee ñoom lan lañ cee jëlee waa Israël moom parewu tënku ci de waaye xeex bi moom foo ko natt rek romb na ko ndax gars yi lekkatuñ naanatuñ xamuñ fuñ nekk waaye adduna bi yëpp li fi nekk si jullit yëpp ñu ngi toog di seetaan dafa mel ni daal ku nekk yaa ngay xaar bañ dal sa kaw waaye buñ dalee si sa kaw morom dangay wax ne maa ngay xaar bañ dal suma kaw bu ko defee ne loolu moo ñëw gën a néewal doole su fekkoon ne kuñ tooñ ñëpp taxaw dimbale la konoon duñu ak si fii waaye ñëpp a ngi toog di seetaan waaye yàlla na yàlla taxaw waa Palestine yàlla mën na ko yàlla def waaye métti na guddi gi sonn nañ guddi goo xam ne amuloo loo lekk amuloo loo naan métti na de te ki la ko tegul ko fenn ci dooleen daw na yaram torop président yi daal seen njëriñ li tax ñu nekk président man gisuma ci benn njëriñ président boo xam ne yow sa toog bi nga toog rek moo la ñor kooku folli ko jot na bu yàgg yàlla na yàlla nasaxal leen. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Alaaji Jóob Sise na nga dem maa yéen a ngi ci jàmm yàlla nañ ko xendoo dégg jàmm gis jàmm suñ borom may ñu fana wet yàlla xeetali julli di xeetali mboolem mbindi fi yàlla ci àdduna bi safara yi tàkk ak xeex yi waaj yàlla moo ko bana fay yal na ko yàlla fay Pakistan ak India yàlla na fa yàlla def jàmm ndax xam naa ne Israël moom boo demee mu ngi ci xamb moom loolu la bëgg moom waaw xay wo réew woowu tàkk ndax ñu fàtte xale bosom waaye adduna bi yëpp yaman rek moo ci de góor adduna bi tout waaw moom rek moo amee boo ñemee Amérique wax moo ne ko dagaay duul waaw yaman rek ka ñemee wax Amérique dagaay duul moo ko ñemee wax Angleterre waaye ñu ci des yëpp ay sér lañ xoddo duñ dara tey liggéey bi yaman def bu ko Égypte defoon rek ñoom ñaar rek mën nañoo rek la xeex bi ak Hezbollah waar wim ci bay giteen Israël ci xeex bi ñoom ñett ñooñu rek mënoon nañoo jeexal xeex bi waaye adduna bi koot boobu ngay wax itam duñ dara parce que seen mbir dafa yéex waaw ba Saddam dalee ci kaw Kuwait matul ñaari weer ñu mobiliser adduna bi yëpp ñu dem dal koom yoonu jëkk wa réew bu nekk dem Amérique moom bu wootee kenn ñu daju toog ñëpp a dem dal ci kaw Saddam ñu ne dafa song réewam jàmbur
kii nag song réewam jàmbur fukki weer ak juróom-ñett daray nit ñi comme xaj tere leen lekk tere leen naan ba léegi réew yu ko wër waxuma la song ko waxuma la wax dañ ko song sax waaye dàq ambassade am yi ne ci sa réew sax ñu meew la ko ñooy réew yi Israël ñoo ko may li muy def ñoo ko ñemeloo li muy def gënaa yow li muy def ni yóob ak lu ko réew yi mere bere ambassade bi yaa ngi si réew population ne mënuñ koy dàq waaye man fi ne nii population ne adduna bi yëpp war a jóg fu ambassade Israël nde waa réew ma dem toog fa ne ko na nga génn waaw pare jox seen government ni problème buñ ko defoon fu ambassade Israël ne gannaaw government moom ñi ma seen gouvernement yi ñoom ñoo Israël a te réew mu nekk fi mu ne nii population ba xàndura Israël population yi na ñoo war a génn dem génne ji ambassade yi loolu moo ci des de. asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum Saïd ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax. waaw diggante India ak Pakistan mbir mi doy na waar de doy na waar trop ndax gaa yi ngay wax ne boo xoolaanee vidéo boobu da nga gis liñ gis ne moo war a xew su fekkee ne dañ dalante ñoom ñaar maanaam siddaamu nawawi murhib yallahu fil ufuq ñaari réew la yoo xam ne ngànnaay yi gën a garaaw ñoom ñaar ñëpp ku ne am na ko ñoom ñaar ñëpp ku ne am na ko léegi nag wa maha mahwi jamii mudun al kubra fihima xilaala usbuuci awal faxat ndax ñaari réew yooyu ak liñ yore ci ngànnaay suñ tàmpangante semaine bu njëkk bi dëkk yu mag yëpp dana raaf usbuu awal moo tax ngànnaay yooyu dafa dangereux fu ni nag moo tax lépp ñu ngi koy def pour bu ko Iran xam ndax Iran bu ko xasee xam rek far Israël lu yomb la ci moom te Israël moomu mu ngi ko xam te war koy xam ñaari dëkk yi nag ñoom dañ ko xam ba pare ñoom ba toog ci gars yi mënatuñ ci ñoom dara léegi nag suñ tàmpangante 24 hours yi njëkk yi dëkk yu mag yi si ñaari réew yi yëpp dana far te India du dëkku caaxaan Pakistan kasaalika ndax semaine bu njëkk bi rek lu ëpp 100 million qatil xilaala usbu awal faqat baynal baladayni semaine bu njëkk bi rek buñ tàmpangante 100 million people dana ñàkk seen bakkan ci semaine bu njëkk bi kon loolu lu jara moytu la moo tax na fu ni gars yi ku ne yaa ngay jóg di wax ndax ñaar dëkk yi benn bi mën ngaa wax ne dëkku xéeféer la beneen bi dëkku muslim la India jullit yi bëri nañ fa waaye nag xéeféer yi ñoo yore doole ji Pakistan moom dawla muslima la buñ tàmpangante rek semaine bu njëkk bi 100 million qatil xilaal usbu awal faqat baynal baladayni kon loolu lu jara moytu la lu jara fanq la ndax buñ tàmpangante dëkk yu mag yëpp danañ far ci semaine bu njëkk bi ndax dañ wax ne fa innal hind tamtaliku nawa 180 qumbula nawawiya India dañ wax ne moom mu ngi bomb yu garaaw yooyu nga xam ne fu mu pétti jeex na kenn dootul mën a dund mu ngi ci yore 108 téeméeri bomb ak juróom-ñett fukki bomb qumbula nawawiya baynama tamtaliku Pakistan ma yaqrubu min 170 ñu ne Pakistan moom mu ngi ci am 170 kon ñaari dëkk yi morom lañ kii mu ngi yore 180 kii mu ngi yore 170 kon lu jara fanq la lu jara moytu la ndax semaine bu njëkk bi rek 100 million qatil téeméeri million ay nit loolu du ay caaxaan te dëkk yu mag yëpp daañu leen far ci semaine bu njëkk bi te ministre Pakistan bi nga xam ne moo yore wàllu information bi dafa wax ne India pare na pour attaque Pakistan fii ak 24 hours wala 36 hours te loolu démb la ko waxoon kon bu ci yàlla defut jàmm lii xew léegi mu xew de kon adduna bi fa mu jëm wallahu alam waaye yàlla na yàlla sàmm jullit boo set Israël li muy def ñaaw na Israël fa bon Israël li muy rey yow yaa ngi wax rek te doo ci jël benn step ah mënuñoo dem xeex ak moom waaye ambassade bi nañ leen génne moom jokkootoo kenn waaw yal na yàlla xalak leen
ngay dégg Alassane Secret boobu toogal Israël ca Iran da ko jox xibaar lu wàllu ci biir Iran loolu lu yàgg xam la réew yu mag yi yëpp kenn ku ne yaa ngi ko xam te am na ñu ne biir Amérique da American pire Russia lañ fa neexal am na ñu leen toogal Angleterre Russia lañ fa neexal ñoom it xam na ñu leen toogal fële waaw Russia xam na ku ko toogaloon Angleterre lu mat fanweeri at da ko jox xibaar Angleterre la toogoon Russia it xam na ku ko toogaloon moom mu bëgg koy jàpp mu daw dem Angleterre mooy ca xat yële ca gannaaw Russia poison ko ca lopitaan ba mu tëdd Angleterre la ko fekk ama naka pexe mum def ba poison ko kooku waa Angleterre la toogaloon ca Russia Iran moo tax Amérique moo tax Israël ji nga xalal boo ko xamee xalal ju bari seen xeex Israël seen xeex dafa naqade mucc de dafa naqade mucc trop ba léegi ni Iran xam na ngi leen fa neexal waa gouvernement bi bu bàyyee xel waaye pour mu xam ko duñ ko mos a xam xanaa seen time jeex rek xam na ñu leen fa toogal ba tey de jeexuñ fa de ñu ngi fa de dégg américain yi da wax CIA seen intelligence agency Russia ñoom ñu ngi koy wooye KGB américain ñoom ñu ne CIA mooy intelligence agency yi nga xam ne ñoom xibaar yu xóot yi rek secret yu xóot yi rek lañuy jokkalante waxtu ne ñu ngi gëstu secret Amérique waaw CIA itam waxtu ne ñu ngi gëstu secret Russia fu ngànnaayam tolloog fu palaanam tolloog lan mooy secret mag yëpp moo tax seen ngànnaay yi drone yi ñuy sànni bu booxe woone Iran lu lay ko may doole parce que drone boo xam ne ni Amérique moo ko liggéey boo ko sànne bu demee Iran buñ ko wàccee ñoom dañ koy cek seet engine bi nuñ ko liggéeyee yëpp ñu liggéey bu ko gën a avancé bu fekkee bii day daw diggante fii ba base ci 1 minute ñoom danañ try liggéey ko boo xam ne moom dana ko daw less than waxtu yooyu ñoom danañ ko try def ko mooy 30 minutes moo tax seen ngànnaay yooyu ci la ñooy jàngalante kenn ku ne da liggéey bu gën a avancé sa morom bu ko gën a am doole waaw dama mistake ne dana liggéey bu ko less than lu bu gën a gaaw bu Amérique liggéey boo xam ne moom maanaam 1 minute la ñoom danañ ko liggéey less than 1 minute te ji nga yemen drone yi américain yooyu dafa daanoo nga seen ngànnaay yooyu danañ ci avancé de comme li waa Jordan bi waxoon ne Yemen dañ am xam-xam trop xam-xam yu xóot yoo xam ne bu leen Amérique moytuwul ngànnaay yim leen a sànni nii danañ ko jël ñoom defaraat ko defar ci boo xam ne moo gën a avancé bu Amérique bi ci gaaw ak ci doole ak less than xaalis bu bari waaw te seen intelligence agency maanaam kenn ku ne réew ma nga toog da jox ki sa morom secret ji nga ñooñu jóob liñ leen a fay ci xaalis kenn mënu laa wax du toll parce que risque la buñ la jàppee nga dee tey bu dee ne ñu ngi laay fay fii normal $10,000 liggéey boobu boo koy def moom danañ la fay $50,000 par weer waaw ci misaal xaalis bu bari lañ lay jox
te sa lépp dañ koy garante bis boo xamee lu xew seen réew bëgg laa jàpp boo mën a daw ñoom dañ la seef tey maanaam tey waa Iran boobu bu rëccoon ba génn Israël dañ koy yóbbul seef ko waaw bu dee ne américaine nga itam nag tey ñu xam ne yow mi dangay jox Russie secret buñ la bëgg a rey bëgg a rëcc boo demee Russie daf laay seef dina seet borom xam-xam bu mag boobu dawoon dem Russie xamee ko waaw loolu garante boobu lañ laa jox. ñu ne ci information bi ñu ne armée bi na mobilisé wu nag pour rien que fexe fay safara si mais mënuñ ci dara fu mu ba léegi te boo la seetloo lii boo amee njàngat dëgg jël Amérique rek Amérique bërëb bi nga xam ne mooy bërëb bu gën a yées ci Amérique muy Californie bi ba ko yàlla di ko lakk kër yi amoon doole foofu noonu kër yi nga xam moo ne tey ay milliards noonu jar xoolal tey jii loolu noonu te yàlla war na dooleem foofu noonu xooleen lii itam encore ku nga xam ne yàlla rek moo mën yàlla mooy war na dooleem foofu toll nii loolu moo tax yàlla ci alxuraan day wax fi alxuraan fa la teex dana xalaat di leen gëstu kon nag lii am ni tey Israël tey yàlla war na dooleem mooy alak tey jii tey waa Israël tey te lii nii te gëm naa ne balaa fay wallahi yàlla dina wane boppam xanaa Israël di fu ni duñ xalaat mukk te duñ yeewu mukk jamais plus grand jamais wallahi mais nag balaa ñu yeewu fekk yàlla alak na ne bañ sonn voilà jërë ngeen jëf. waaw daal maa ngi nuyu den siyaar ba lii mooy li ma leen wax léegi rek ci conflit yi nga xam ni xam nga lépp loo gis nii rek bi yi fi coow tàmbalee ba tey Inde mooy njëkk a wax daanangam dama tëjal na Pakistan espace aérien fii 26 mai bi ñu nekk waaye day mel nag ni ñu waxee Pakistan tey moom boo defee loolu Inde nee na dana perte lu bëree ba tax mi sàkku yeneen réew européen waaye xoolal lii rek nee ab guerre bu fekkee dafa tàkk diggante Pakistan ak Inde Pakistan nag nee dana am renforcé goo xam ne nii force régionale boobu yi mooy Moyen-Orient ak ruq yooyu yëpp ak Asie yooyu dañ koy jàppale bokk na ci yooyu Bangladesh te Bangladesh xam nga réew mi dafa bëri ay jullit Bangladesh bëri na ay jullit lool nee ñoom Pakistan la ñuy jàppale waaw nee nañ na fekkee Inde daa attaqué Pakistan Bangladesh ak Turquie ak Chine Azerbaïdjan Malaisie Indonésie île de Moldove yëpp dañuy taxaw ci pegg Pakistan kon yii ñoo koy jàppale kon xam nga ne affaire bi guerre politique la waaye am na guerre religion wàllu diine ndax boo dee xool Turquie Azerbaïdjan Malaisie Indonésie yëpp ay julli la daanaka bu dee Chine nag mënta nekk ci wàllu Inde te xam nga Chine moom am na foo xam fu mu féete rek dara basculé waaw gis nga ñu ne la gis nga li ma la wax léegi mooy nii gis nga wa min naahiyati uxraa wàllu gi di saan nag ñi nga xam ñoo ànd ak Inde nag mooy Amérique Europe Israël xam nga gis nga yëf yaa ngi noonu seytaan yaa ngi noonu te gis nga ñoom ñi ñoo njëkk a jóg di wax seen wax yi ñàkk fayda fii nii Marco Rubio mooy ministre des affaires étrangères bu Amérique bi rek di maa ngi déglu muy wax di waaye ñoom daal man daal naafiq yi man daal xam naa daal man daal war naa daal man daal américains yi daal xam naa ne ak européens yi man ñi may yàlla seen wax daal man daal mi la koy wax gone rek man daal wax joo xam tappale yi leer nañ nga xam ne yow doy waar doy waar xam nga gisoo guerre bi nee nañ analyse yi bu ñu ko xooloon dëgg-dëgg fi ni guerre bu tàkkee nii ci wàllu géographique Pakistan ak Bangladesh ñoom ñoo ci gagné te it occidentaux yi seenu yaatu gi ñu yaatu ci Asie dégg na wàññeeku ñoom dañuy analyser xam nga boo waa na Chine tamit boo waa day gën a positionné bu baax a baax waaw xam nga kon gis nga guerre bi gis nga fi ni ku ne xam ne Inde moom nit ñu bon lañ ñoo xam amuñ ak dal waaye yi fi misir yëpp ak conséquences yëpp tiré nañ ko ba xam ne qu'est-ce qu'il y a daal guerre bu tàkkee lan lay doon ndax Pakistan day mel ne Marco Rubio moom yi nee naa ne bi mu jokkoo ministre des affaires étrangères bu Inde jokkoo naa moom waaw waaye nag Pakistan moom li ñuy wax leer na wax dëgg yàlla war nañ daal yi daan jàll yi bokkut daal moom daal nañ waaj ba jekk xam ne daal bu leen Inde defee benn nañ ko def ñaar bu leen defee ñaar ñu def ko ñeent xam nga
waaw léegi nag li nekk léegi nag guerre bu tàkkee nag lan moo ne ci ginnaaw lan moo ne ci ginnaaw te ñoom évacué nañu bëri Pakistan booy Kashmir googu bëri na fi ay école ak yu bëri wax tëj nañ ko évacué ñu fa nekk waaw xam nga léegi loolu la nga xam tas moom mi ngi gën di kii éclat bi mooy discours yi ñu ngi koy delloonte te bu gën a ñëw gën a tar xam nga ndax li ko war a mooy dee la rek dee la waaye nag li ne ci ginnaaw nga xam ne ñi seetaan li ne ci ginnaaw européens yi américains yi chaque jour da nga dégg leen ñu gaaw indi ay discours ak ay wax léegi nag boo leen tontu bu forox nag nga gis la ñu sensé waat daal waaye te ñoom dañoo naa feq naan daal doon war daal man daal li ma bëgg wax sax mënu ma ko wax sax ñii kii mënut a wax ñu wax ci tey ju dal rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah kër Malick Moussa ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax soo leen ko bàyyi xel diggante Israël ak Syria tàng na trop ndax démb rek ci guddi gi Israël xam nañ fa benn soog boo xam ne fële sa Jolaan seen benn soldat ñàkk na bakkanam ñett ñi dañ am blessé yu garaaw ndax oto bi ñu duggoon ñu ne moo am soog foofu sa Jolaan mooy dëkk boobu ñu nangu ci Syria ba dëkkal fa seeni nit léegi nag bayaanul mustarak li Netanyahu wa Katz Benyamin Netanyahu ak ministre bi yore wàllu defeen démb dañ ànd génn jàkkaarloo journaliste yi ne hujumuna qurba al qasr riasi fi Dimishqa risala waadiha li nisaabi Suuriya ndax Suuriya am na xeeru fa ne ñu koy wax ad-Dursiya léegi nag Benyamin Netanyahu mu ne nguur gën a Dimishqa léegi dañ topp di sonal ñooñu ndax ñooñu dañ fa néew doole te loolu yëpp pour créer Syria jaxasoo rek moo tax mu wax loolu waaye réewum jàmbur yow xeeru fa ne ñu leen a sonal même su fekkee dëgg la du yow yaa ko war a lijjanti loolu am na ñeneen ñu ko war a lijjanti léegi nag Israël nee na loolu du ko seetaan démb nag dafa bombardé ci pegg palais bi hujumuna qurba al xasru ar riasi fi Dimishqa nee na soo gisee bombardé pegg palais bi dafay yónnee leetar bu leer naññ pour nguur ga fa ne moo tax nag su ngeen déggee ne ray na président ba it bu mu leen bett comme jàpp na ne moom lu ko neex def te dara du ko ci fekk lii démb ci guddi la ndax Syrie fu mu nekk nii Turquie ñoom li ñu bëgg mooy Syrie nekk benn waaye Israël moom loolu arrangé wu réew ma jaxasoo ku nekk jël sa wàllu bopp bu ko defee man fa di jaar def lu ko neex su bëgg a dem xeraax dem fa waaye bu réew moom bu dalee dëgër moom loolu daf koy freiné loolu laay bañ nag waaye dem bombardé nañ ba ci pegg palais bi fi président bi dëkk. asalaamaaleykum wa rahmatullah kër Malick Moussa ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax waaw gis ngeen gasa la fa ne xiif baa ngi métti bët bu set mu ngi gën di métti benn lekk ci bis bi problème la lu ne dañ ko daj pour jot benn lekk te lekk gi du doy benn kudd lañ lay defal ci sa bool wala ci sa kopp ba subaat te am ko jafe na lool ndax li ngay daj pour am ko tuuti ko noonu nga ne du ko jar waaye boo ko defut foog nga def ko pour jot sa bakkan kon nañ bàyyi xel bokkee na Gaza xiif bu métti na te jullit yi ci adduna bi liñ am du jeex du xaaj waaye taxawu leen moo des ndax Israël mii ma gis su jullit yi taxawut dana jeexal waa Palestine bañ jeex taaj parce que lim gëm mooy moom lépp lu mu def dara du ko ci fekk loolu nag fekk mu ngi koy gëm ci lu ko neex rek laay nekk te bu paree ci Gaza dana jàll feneen gis ngeen bato bi Malta la jóge taaluf ustulu hurriya al muttajiha ila xassa Malta la jóge benn coalition la boo xam ne ñoom moom sa bopp moo leen tax a jóg maanaam dimbale waa Gaza moo leen tax a jóg taarada li hujum bi musayara israiliya tuxriqul an bato bi dafa mujj lapp te bato bi mu ngi amoon fukki nit ak juróom-benn ñoom ñoo defoon coalition def ci seeni bagage ay dund ne dañ ko yóbbu dimbale ko waa Gaza Malta xoolal fa Malta ne nga xool réew arab yi fi ñu ne ak fi Gaza ne waaye ñoom fexe nañ ba forcé waaye gis nga li leen ci fekk bato bi dañ ko bombardé mu lab ak bagage yi léegi nag ñe seen neexoon naka la ñoo def ba sooy leen fu ne mooy wax ji waaye lii Israël moo ko def ngir bañ ku dimbale waa Gaza moo tax kii ku ko seetaan
ñëpp danañ dee ba jeex ci xiif bi képp ku jël décision pour dimbali leen mu dal sa kaw gis ngeen ñi xeeboon bato bi ne fukki nit ak juróom-benn fu ne nii ñu ngi ci mbir ndax ku ne ci géej gi ñu dóor la benn bomb bi bato bi dafa bën bu mag moo tax na fu ne ci lab la ne nii te lii Israël ko def te lii tax mu ñeme ko mooy dafa jàpp ne dara du ko ci fekk adduna bi lu nit def dara fekk la ci ba mu de Israël programme boobu nag fekk dañut nit ñi duñu am jàmm yàlla na yàlla xalak waa Israël ak képp ku leen a jàppale. ba pare Israël moom fi ne nii moo Amérique ñoom luñ def mooy taxawaayu place yàlla lañ def seen bopp fii ci nee na adduna bi ñoo war a jóg waaw ndax nañ defoon Saddam buñ ko defoon Israël bana lu muy def même buñ ko mënta def sax lenn ci réew arab yi def ni Yemen de def ni ko noon danañ xam fu Israël dana bàyyi lu muy def waa Israël du ko mos a bàyyi parce que xaajale na réewi arab yi fi ne Égypte ak Saoudi Dubaï ñoo Israël a ànd lépp lu Israël def neex na leen buy xaalis moom mën nañ koo financer Israël lu ko neex def de parce que xaalis jaaxalu ko mu ngeen ñoo xam ne waxtu wu ne financé ñooñu jóg financé ko waaw yow xam nga ne Dubaï buy dem da wax Somalie da ko jox ñaata $1,000,000 pour rek ñoom ñu xam xay xam nga ko loolu yow Israël moo ko koy sant moo tax Israël mënal ko dara du yomb waaw parce que ñaar yi nga xam ne ñoo dëral adduna bi fa ko xam ba mu des ñett kay mooy xam-xam xaalis ak réew yu xam doole te bëri xaalis jiital ko ne ci gannaaw muy def lu muy def ñu naan Israël li muy def ne du Israël rek de Israël rek munu ko te moom rek xalaatam ñeme ko fañ ko koy def loolu moom koy boo xam ko feeg ñi ko koy def loo ngee ànd ak moom nag muy def lu muy def waaw. Jóob gis nga Joolaani mi nga gis nii gis nga Amérique ak Israël ni ñu ko def dañ ko nax mu génne Russie force ci dëkkam ba ndax xam nañu fekk Russie mi ngi biit Syria jubóog Joolaani mii bàyyi fa bagaatam yëpp ànd ak nguur ga Israël su bëgg laal Syria dana xalaat bu baax ni mu koy def moo tax li ñu njëkk a def mooy jaxase ko Russie ba mu génne Russie dëkk ba léegi Joolaani ku koy baak amul fa si bakkanam mu sa ko ba gerte te dañ ko lay de ñëpp rek alhamdulilah waaw xam naa lii xew diggante Palestine ak Israël yi ko yemal ci ñoom ñaar dong bañ ko yaatal di yow yëgale xew ñii plan lañ am boo xam ni nu fa ordre mondial boo xam daa avorté dañ ko doon togg loolu ba tey génnuñ ci loolu ñuy wutaat yeneen yoon yu ko jaarale mooy ñi l'islam jéem moo leen déranger te loolu si moom daa ko du gan waaw l'islam moo leen déranger waaye boo gisee Allemagne gii nga xam ne réew mi dal la woon bu dee économie rek mën naa nekk leen waaye li mu sonne ci ñi di manifester pour jàppale Palestine ci nga xam ne am leen beneen calendrier bu nekk seen ginnaaw Amérique mii nekk fee ci Yaman dafa bombardé tamit xanaa wax dëgg yàlla bu fekkoon moom pour boppam dong la waaye ñoom l'islam moo leen tax a jóg ndax li ngay xool képp koo xam ne ngay manifester rek pour jàppale Palestine ni ñuy daj ci yow xoolal Allemagne gi ñu tere woon rek nekk moo xam ne pour économie dong ko taxoon a jóg waaye fi dugg na ci yeneen guerre mooy wàllu l'islam moo leen tax a jóg ah lii de dafa doy waar lool boo gisee Irak foo loo gis rek l'islam jéem mooy li nga xam ne moom mënuñ ko wanaas moom loolu moom mënuñ ko dégg waaw boo dee gis tamit atte bi nga xam ne européens yeeg américains yi ñu koy atte ci diggante Inde ak Pakistan bu ngeen déggee lii la yéen discours yi ñuy tenir da ngay xam ne ñoom am na lu ñuy kii waaye seen i doxalin daal foo ko xoolee da nga gis ne l'islam am na ci wàll daal lu mu sew da nga gis ñu yóbbu ci ab porondolo waaw fii Pakistan dafa taxaw tam nga xam ne mel ne Pakistan fii bu Inde déclaré Pakistan dafa taxawaat wane ne moom yi fi moom ci Inde la dese daal loo bëgg nañ ci def daal boo neexee ñu xeex biir kër gi boo neexee ñu xeex ginnaaw kër ga waaye loolu mel na ne yaxoon naa wàññi fi tuuti ba tax Inde gis nga muy kii
waaye européens yeeg américains yi seen discours yi ñuy teg da nga xam ne ñoom l'islam moo leen déranger loolu moom nañ ko bàyyi xel daal moo tax yëf yi daal doy na waar daal yëf yi doy na waar lool Israël saay-saay gi muy nekkee ñii dañuy xool Allemagne gi rek ah manifestation boo xam rassembleur la ci capitale Allemagne di Berlin nga xam ne réew mu dal la woon ëpp économie ci Europe waaye léegi xeeti yi ñu jël misir yi ñu jël lu ko fi jar ñii am na calendrier bu ne seen ginnaaw de te ñoom duñ daw duñ daay ñoom ku fi jógee keneen ñëw continuer loolu ñoom seen calendrier ma continuité la fu waaye yem ci yàq rek boo ñëwee keneen da jël rek kiiwaat waaw ñoom seen dañ ko teg ci ay plan waaw continuité lay doon lu waaye te ci ak mbon rek bu keneen ñëwee dañ ciy continuer waaye baax na nañ dem rek. waaw Diop waaw beneen bi mooy diggante Syria ak Israël boobu ngay wax ne Jolani fa mu nekk muy capitale am bi si palais bi bombardé nañ ci peggam ni ñun loolu leetar la dëgg ju wér Diop loolu leetar la Diop leer nañ leetar la boo xam ne bindu nañ ko sànni ko na ko ne saa yu neexee ñu rey la mën ko weddi nag saa yu neexee Israël danañ ko rey loolu nag Diop yaakaar naa wax na la ko benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ba ñeenti yoon man la Jolani mii Israël danañ ko rey liñ bëgg ak Amérique lay dox mbaa ñu rey ko ñoo ko fa teg waxoon naa la fii man la Jolani ab bandi la Amérique ak Israël ñoo ko sos xam nañu feeg Bachar mu ngi fa ci nguur ga liñ bëgg duñ ko mën a xam ñu sos ab bandi no ko yaay ku baax ki koo xam ne ñoo la tuddee terroriste tuddee la ku bon ki tuddee la bandi bi xëy na la yaay ku baax ki xam nga ne amoo xel de xooyee la ab bandi terroriste xëy na la yaay ku baax ki nga ànd ak ñoom amoo xel wax naa la fii man la Jolani Diop du nit ab dof la ndax ñi la xooyee bandi xooyee la terroriste xëy na la kaay yaay ku baax ki ngay ree xam ne ko Diop kooku du nit Diop de kooku du nit ngir lan xam nañ ne feeg Bachar mu ngi fa ñoom liñ bëgg duñ ko am ñu oo ko def ko ku baax ki mu génne Bachar foofa balaa moo toogee ci palais bi ñu yàq bagage yëpp bàyyee ko loxoy neen te li Amérique bëgg ak Israël ci lay dox mbaa danañ ko rey lii moom Diop waxoon naa la ko waxaat na la ko tey danañ ko rey digg ba si dara kam. day Israël gii day yàlla seere na ko xam naa ne seen lakk gii mu am na lu ci rax ñoom nee nañ des dizaines yi maanaam ay fukki ati ginnaaw lu mel nii mësuñu koo gis ñoom loolu la wax maanaam lii lu fa musta xew la ci dizaine d'années yii nga xam ne weesu nañ ko maanaam lakk gu amee doole nii yàggee nii te gaawee nii maanaam boo xoolee li tubaab bi di wax maanaam safar bi ni muy progressé ànd ak ngelaw li maanaam ñoom moom fi mu toll nii xam naa ne dañ leen buy de lii de gëm naa ne am na yeneen leneen lu ci laxasu moom lu bokkut ak lakkuk neen kese waaw yii de moom gëm naa ne buñ ci jógee buñ ci gëmuwut yàlla waaye bi la yahud moo yàgg dëgër bopp kéemaan bu ne suñu borom wan na leen ko yahud xeet wu ko gën a dëgër bopp yàlla sax ko maanaam xeet wu ko gën a dëgër bopp yàlla sax ko kéemaan gu nekk suñu borom wan na leen ko ci kaw suuf bu nekk nag laa la wax terewut ña nekk ca la nekk ne ca rek waaye yàlla du leen noppee bañ a wan ay kéemaanam waaye lii de yaakaar naa ne buñ doon waaru tey waara rek wax dëgg yàlla waroon na mën a taxaw jéggulu àdduna bi yëpp jéggulu Palestine ci àdduna bi yëpp jéggulu jullit xanaa sax ndax yàlla peut-être lii mën a taxaw waroon nañoo mën a xalaat loolu waaye fi mu toll nii ci keñaañu kéefër fi mu toll nii buñ doon dee ba jeexit du leen tax a dellu ginnaaw dee ba jeex ci lakk gi du leen tax a dellu ginnaaw waaye nañ dem rek yàlla moom mi ngi fi. américains yi daañu dem ba lu ñu lekk dootuñu ko am duñ ci man dara nag parce que yàlla yi def nit ñi seeni canon seeni avion dinañu dem ba seen monnaie bi di flotter dootul mën a jënd lu am solo te duñu xam lu tax nga xam ne yàlla boobu dugg fi ba tax na kon sunu jàmm mi ngi ci liggéey ci cadre bi mooy jikko yonent bi waaw lu ci dëppoo jikko rafetal liggéey bi lu ci safaanu jikko ñu teggi ko teg ca àll ba loolu mooy sunu jàmm loolu it
def révolution te defale woo ko ci boobu cadre itam di nga yàq bu méttee métti te du ko jar nag ba tax na kon nag xam naa